لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla ci teewal yu lënkaloo yi te bëri waaye bi ci teew fi mu ne nii ñi mën koo tudd te mu dëppoo ak jotaay bi mooy xewal gi ñu def ñiy taalibe Baay radiyallahu taala anhu xewal gënu ko màgg gàmmo gii nag lu yàgg la am na ay at am na ñu ne 79 lañ ko sos am na ñu ne 80 ak benn 81 ñu koy def di ci fàttaliku jaar-jaari Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ngir roy ci di ko def itam ngir delloo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu njukkal ci xéewal yi nga xam ne def na ko ci taalibe mi ñu koy def nag fii ci Taïba Niassène dégg naa ci ay source yu xaw a bëri ne am na fexe bu taxawoon pour ñu toxal gàmmo gi Medina ñu bëri dox nañ ci loolu pour mu toxu waaye yàlla def ne loolu antuhut ndaxte fii mooy mawlidu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu suñ demee nag bay fàttali ko ay jaar-jaaram di ko tudd di ci sant yàlla yaakaar naa ne suñ ko waree def fii ci Taïba Niassène lañ koy defee dem na nag ba nga xam ne jël na dayo boo xam ne yaatu na lool waaye ñu ngi ciy sant yàlla ñun ñu ñëwee rek waa Taïba mën nañ leen a tatagal dékku leen te loolu lépp ci barke Baay la radiyallahu taala anhu xalifa yi nga xam ne jaar nañ fi gàmmo gi ci jamono Alaaji Abdoulaye lañ ko def bi mu koy def nag am na ñu bëri ñoo xam ne ci muqaddam yi rawatina waa Mauritanie am na ci ñu ko ñaawlu woon waaye dem nañ ba dellu gannaaw ci loolu ndaxte ñu ngi ciy ñëw fi mu ne xalifa alhaaji Abdullahi radiyallahu anhu di ko taxawee di ci def lim man lépp ngir rek mbir mi aw ni mu war a aw gannaaw loolu Cheikh Ahmadou radiyallahu anhu ñëw gannaawam taxawee gàmmo gi nu raw lool gannaaw loolu xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ñëw moom itam gàmmo gi gën a yaatu gën a am ampleur gannaaw loolu xalifa bi Cheikh Mouhamed El Mahi nga xam ne moo fi nekk xaaliyan moom itam gàmmo gi itteel ko lool mu koy taxaw waaye nag ñi nga xam ne ñoo sosoon gàmmo gi di ko def muy ay ndaw yoo xam ne Taïba lañ dëkk Taïba lañ sosoo ñoo sosoon gàmmo gi dañoo dem ba nga xam ne gàmmo gi dañ leen cee écarté dañ leen cee génne waaye nag ñoom génnewuñ ci seen bopp ñi ngi def liñ man te nag suñ bëggee gàmmo gi romb fii dañ koy gën a yaatal ndaxte waa Taïba ñoo xam Taïba dëgg la ansaaru diin a ngi yore gàmmo gi di ko doxal di ci def di ko gérer li ci aju ci financement mi ngi koy dox waaye li wër tund wi waa Taïba yi ñoo ko gën a xam waa ansaaru diin dëgg la ansaaru diin am nañ fi benn élément muy muy oustaz Ahmad Khade waaye lépp mënu ko dox moom kenn mu ngi ci góorgóorlu nag lool ci ansaaru diin mi ngi liggéeyal ansaaru diin liggéey boo xam ne gisuma ko koy liggéey ci ansaaru diin ci département yi ak ci communes yi gàmmo gi nag suñ gàmmoo la ñun ñëpp képp kuy uyoo taalibe Baay rek gàmmo gi ci nga bokk
lu koy éwénal lépp ñun ñëpp ci lañ war a dox gàmmu gi nag su demee ba nga xam ne mi ngi ci ñeent fukki at ak lu topp dëgg-dëgg war nañ cee góorgóorlu mu passé fii bu nekk ndaxte gàmmu gi ñu bëri yëguñ ko lim laaj ci siiwal ak siiwal ci télévision yi ci rajo yi ci lépp loo xam ne luy tas xibaar la demu ci te loolu ci ñun la parce que gàmmu gi balañ cee jublu rek daanaka rajab teru wala rajab des semaine ci la ñuy door a jublu di ci wax te war naa mën a passé fii lépp luñ bëgg pour def ko ci gàmmu gi rek mën naa xéwén xalifa alaaji Abdoulaye su rajab teruwaan julli jumaa koy yóbbu Medina te su jullee jumaa tàkkusaan mu fabuwaat ñëwaat te lépp ittee gàmmo gi moo koy waral parce que heure yi du doon heure yi bay nga xam ne dafay ñëw tool dafay ñëw pour lépp loo xam ne dana xewenal gàmmo gi rek mu ne ci lu jëm ci mbaar lu jëm ci sonorisation lu jëm ci luy dundal nit ñi lu jëm ci li nit ñi di lekk ak fu ñuy dëkk su ñëwee lu jëm ci fu ñuy dalal gan ñi daf daan wër dëkk bi di seet kër yi ku nekk kër gu nekk mu seet ña fa nekk ak ñuñ mën a dalal mu jël daayira yi nga xam ne dañ daan ñëw jógee fu nekk jógee Gambie jógee ci tund yi jógee fépp ci Sénégal jógee ba Fuuta Jolof ak yëpp kër gu nekk mu am ñum la féetale ba léegi nag looloo ngi am ñam séddale woon nam ko séddale woon daluwaay yam leen joxoon ba léegi su ñëwee ci daluwaay yooyu la ñuy dal booba nag su leen joxaan daluwaay su joxaan nit ñi ay daluwaay dafay jàppalanteeg borom kër yooyu dafa leen jàppalanteeg ñoom bu baax xam ne ñii jox na leen ay gan ñooña nag ñi ngi ñëw ba léegi di dal fañ daan dal waaye barkat baay bi bàyyiwut dara alhamdulilah la ñuy wax ña leen daan dalal ba léegi la leen alaaji Abdoulaye daan jox ñu koy dimbali ko ci dal yi te ñëwatut loolu ba léegi ñoom ña ngi koy mënal seen bopp alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ci laaj bi ñu ngi koy rafetlu ñu ngi ñaan mbokki taalibe yi su rawatina nag ñi nga xam ne ñoo yore oto yi ñi def ndànk ci yoon bi te di eb luñu àttanitam di wax mbokki taalibe yi leen benn bés bi ci at bi ku ko mënta jox bàyyi sag taalibe war nga koo seetaat daaw dama ñëw imam dafa ñëw imam Cheikh Cissé dafa ñëw bi mu ñëwee ma dem fa ne ko imam yow mënoon nañ laa jéggal ci ñëw bi mu ne damaa toog am ko romb sama boori kër naan kuy oote bëgg bàyyi ba pare gàmmoo ak bàyyi ñëw demoo ca loolu man jaaxal na ma ñu ne ab dof la ma ne leen kër déedéet kii du dof mu ne booba la jóg rek daal di dugg otoom ñëw noonu la ma ko imam Cheikh nettalee su noonu la ñëwee te booba am na ngante ñëw ñi ci des nag di uyoo taalube gis nga taxaw naan barke Baay doyut gàmmu gi laajuñ ci kenn dara te ku fi ñëw da ngay yokk te dafa doy ci ñëw Tayba li Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax nga ñëw Baay yëkkati la nga jublu si Baay wan fa huna jamia man qasadani bi manzilin mubarakin tunziluni wan fa huna jamia man qasadani ku fi ñëw rek na jëriñu ku fi ñëw ma tax koo jóg na jëriñu te ku ñëw ci gàmmoo Tayba gi Baay la yëkkati coow li ñuy coow lépp naan jamono ji dafa jafe man yi bëriwut ñun ñoo ko sàgganee rek waaye gis nañ teen bi ball na nañu rot naan yàlla ñu yàlla def ñu ay taalibe te oote Baay yàlla buñ ci tayal
ngi gërëm Minbaru Fayda dëgg-dëgg itteem rëy na lool ñu ngi koy ñaanal lii mu yaatu ndaxte danay taseeg moom ci barab yu bëri ci pays bi ba ci bitim réew bi Gàmbi tasee nañ ci conférence Cheikh Mahi Cissé bi muy taxaw ak yeneen fu pays bi am xew rek danañ fa taxaw danañ fa dem ñëw pour tasaare pour ñi mënta dem xam li xew lan la ñu ngi lay ñaanal ak yokkute li nga soxla ci ay matériel yal na la ko yàlla jox nga mën a gën a mën a yaatal liggéey bi gis nga fayda bi kenn bañu cee bokk ñàkk xam gi moo bëri te itam am na luñ ci rax loo xam ne bokk ci loolu lépp nag lu mel nii moo koy mën a dindi am fu ñi war a wax ñi war ta wax noppi am na lu bëri ñu ngi koy wax ci fayda bi du duut ci fayda bi bàyyi lim jàngale lim wone lim digle mooy jaamu yàlla liggéey sàkku xam-xam principe yi la fi bàyyi tere radiyallahu anhu waaye fi mu ne nii bàyyi wax na yi dafa bëri te teguñ ko ci fu leer dajale mbooloo rek naan bàyyi wax na ñi nga xam ne seeni at yokku na sax am nañu ay at ñoom duñ wax bàyyi wax na sax dañ naan bàyyi wax na ma te nag lu ñu war a seet la waxi bàyyi ku ko dégg rek xam ndax lii bàyyi ko wax wala bàyyi waxu ko yàlla ñu yàlla doon def ñuy ay taalibe dëgg yàlla ñu yàlla may ngërmandeel Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu may ñu ngërmandeel xulafa am itam parce que xalifa du lenn lu dul ne kii moo utu ki fi toogoon yàlla ñu yàlla gërëm yéen itam seen liggéey bi yàlla na yaatu li ci aju nga xam ne da ngeen ko mën a tasaare fépp ci waxtu wu nekk ci saa su ngeen bëggee yàlla na ko yàlla jàppandal ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi nuyu gan ñeeg dëkk beeg ñi fi teew ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi